bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia hadiyahum ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi am tey ay tomb yoo xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moo ko def ci waajuram di Seydi Cheikh Alhaji Abdoulaye ibnu Seydi Mouhammad. ñu ngi ko jukkee nag ci talxiisul maani fi sunniyati tariqatil xadmi tijaani. xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima moo ko taalif. xam ne Cheikh docteur Ahmad Boucar mi xalifa bi tudde al waladul baaxis moo ko dajale. yal na yàlla fayal ñu ko yiw ci xadamaat yi muy def ci fayda bi. yokk ko kattan gën a guddal fanam bi jaay Mawlana rasulillah. comme ñi ngi waajal jotaay Maam Alaaji bi ci mois de juin bi mu daje boo xam ne adduna yëpp ñu ngi koy fuglu, rawatina ñooñ pee bi. Cheikh Ahmad Boucar mii dajale talxiisul maani bañ mën ci jot mooy bésam bu muy fuglu ànd ak xadara bi yëpp ci ndigalal xalifa bi Seydi Madul Maahi xaadimul umma xafisahullah wa raa. comme journée Maam Alaaji la dana baax ñu am ay seede yoo xam ne dafay bàyyeekoo ci xalima goo xam ne léppam sawaab la, karaman wa fadlan min allahi subhanahu wa taala. Cheikh Ibrahima ca talxiisul maani bi ba demee ci albaabu saabi page 205 mi ngi nettali ñim dajeeg ci borom cër yu mat yi ci wilaaya. mu ñëw ba ci tudd wajuram Haj Abdullah radiallahu anhuma jamian. mu ne bokk na ci ñi ma dajeeg nga xam ne jant la ci jamonoom, amul sikk, jëntu xam-xam, jëntu wilaaya, jëntu teranga. di ku wéetoon ci jamonoom ci may yàlla dajale ci moom, boole woon xam-xami sharia ak xam-xamu xaqiqa. bokkoon ci ñi yore drapeau xam-xam, di borom jikko yu kawe, di borom maqaama yu të. bàyyi mu ne mooy ki xam ne moo dekkil sunna ci jamono, dépensé bakkanam
ak amam ak njabootam pour liggéeyal diine ci suñu réew yi la radiyallahu anhu. muy abul barakaat wa miftaahu rahmat wa majmaul xayraat. góor la koo xam ne barke bu bëri yàlla dajale daf ko dajale woon ci moom. barkeeb jamono, barkeeb xam-xam, barkeeb njaboot, barke yu bëri daje na ci Haj Abdullahi Aljadd radiyallahu anhu. moo tax lépp luñ ko mës a tuddee rek barke feeñ ca. bàyyi na mooy abul barakaati, mooy miftaahu rahamaati, mooy majmuul xayraati. loolu yàlla moo ko defal. mu ne jamono géñ na ne dana indi ko mel ni moom. ñu ne ko kon jamono da nga teñu sa ngiñ li ndax ku mel ni moom jamono mënutoo ko indi. ñi xam te jege ko ak ñi xam te sore ko ñëpp ak fu seen xam-xam màcc seedal nañ ko ne yàlla dajale na ci jëmm jooju ci xam-xam ak ngëneel lu néew mu koy dajale ci jëmm. te bàyyi mu ne wal xaalu asdaqu shahidin wa awdaw burhanin biduni jaahidin. te mu ne liy dëggu yëpp xaala ci gën a dëggu. nit la mu wax mën naa bañ a nekk dëgg waaye nam mel loolu mooy dëgg. bàyyi mu ne xaal mooy seedekat bi gën a dëggu, mooy lay wi gën a bir te amul kenn koy wedde loolu. xaj Abdullahi abul barakaat radiyallahu anhu wa miftaahul wa majmuul xayraati. wa juróom de Seydi Mouhammad ibnu Mademba comme ni ko bàyyi yaxale. bàyyi na maamam bi ko bàyyi mujjee tuddal mooy seen maam Arida nga xam ne taarix war na ci moom lu bare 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 bare. ay Abdullahi radiallahu anhu ci ndawam ci wattu Qur'an ci wajuram. mutoon yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci mazhabul imam Malik radiallahu anhu jàng na ci wajuram risala ba jàng muqtadaru Cheikh Khalil ba mu xaaj mu ne la ca des bàyyi mu ne bàyyam nettali ko ne maa ko jàngal suma bopp yàlla may ko fat u la ca des mu mottalil ko boppam. téere yu bari nag ba ci tafsirul Qur'an nun la lam ca jàng ak yeneen funoon yi du bari rek yàlla defal ko fatu. loola yàgg na am ci jaami yàlla yu sell yi. ànd ak ne Qur'an wax na ci buntab sant yàlla moom maam Alaaji Abdullahi radiallahu anhu ne am na ci loxo bu gudd. loolu seen wax ñoom borom xam-xam yi mooy am na ci xam-xam bu yaatu mooy loxo bu gudd bi. yàgg naa leeral ay masala yu fasu ay cax ak yu lënt ci jamonoom laaj dikkee na ko fu ne ci réew mi waaye ba tontoo rek lënt jeex da wane ne boroom xam-xam bu yàlla woon radiallahu anhu. moom laaj Abdoulaye Baye mi nga wax ne ku bëroon ay karaama la te boo demee ca
مطرب السامعين والناظرين في مناقب الشيخ الحاج عبد الله ابن السيد محمد وأباي الطيبين الطاهرين للشيخ محمد danga fa fekk lu bari luy wane ne góor gi ku bëriwoon ay karama la bokk na ci ay karamaam radiyallahu anhu teel naa gis yonantu ci ndawam bàyyi ma ne loolu moom moo ko nettalil ne ci ndawam bëri na lu mu gis yonantu ci ay géntam bés mu ne gis na yonantu mu ne ko aataytuka at-tariqata tijaniyata wa qaddamtuka fiha bàyyi nettali mu ne wajuram xaj Abdullahi radiallahu anhu ne gis na yonantu ci géntam ne ko jox naa la tariqa tijaan jiital naa la ca bés bàyyi mu ne maam alaaji nee na ko am na ci jaam yàlla yi ñoo xam ne dañu gis yonantu ci waxtu wu nekk mu ne ko Seyd Ali Tamasin toog naag aw nitam wax leen loolu kem ni ma tooge ak moom ak yéen wax leen loolu booba bàyyi mu ne mi ngi ci nam rek ne lenn ci nit ñooñu bopp la ci nam woon mu tekki ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis kon yàlla maye na ko mu gis yonantu yaqazatan ak manaaman radiyallahu anhu jàngale moo gënoon a bëri ci ay liggéeyam taalif na lu bëri ku bëroon ay téere la mais ko nangoon a liir la bàyyi ngi nettali ne fekk nañ ci bibliothèque am lu tolloog juróomi junni volume ci ay fànn yu uute bés bàyyi na maam alaaji nee na ko radiyallahu anhuma jamian téere mës a dugg sama loxo te liiruma ko yàlla dimbale ma sama bët mës a tegu ci dara ma fàtte ko sama nopp mës a dégg dara mu génnaat ca kon yàlla mayoon na ko zakira bu dëgër radiyallahu anhu ku bëri woon lu muy yër la téere yi ñoo nekkoon wéttalam ak kurusam radiyallahu anhu dem na ba sax bët yi loro woon na gis bi sax métti woon na mujjug dundam ci buy xool téere taxut mu bàyyi liir da doon liirlu bàyyi mu ne ñun ay doomam daanañ ko liiral lu bari benn sax mu ne benn bés moom bàyyi mu ne mi ngi koy liiral kenn ci mag ñi ñëwoon di waxtaan ak moom mel ne kuy kaf ne ko alaaji yaa bëgg xam-xam yow li ngay jàngee ci sa borom doyatu la ngay jàng ba mënatoo liir téere yi say doom di la liiral ngay liirloo sa doom yi mag yi ba ci sa doom yi ndaw ji sax mi ngi lay liiral mu ne lii bàyyi mu ne bés nit waxee naa ak moom wax ji fekk moom moo ko doon liiral keroog radiyallahu anhu bàyyi ngi nettali ci maam alaaji mu ne bés ñoom ñaar ànd nañ di tukki mu ne ko maa ngi leen di dénk da leen jàng salaatul fatih mu ne moom dem na ba mënta da sikar lu dul salaatul fatih te nag nee na waa doom mokkal naa lu bëri ci askaaru tariqa bi tur yàlla wu mag wa xam naa ko waaye daal maa ngi leen di dénk ngeen bëril jàng salaatul fatih li ma ko leex bàyyi mu ne bokkoon na ci li yàlla may wajuram xaj Abdullahi radiallahu anhu mooy ku amoon mat gu mat la
mu ne daawul wane benn jagle luñ ko mënta royee daaw ko waxee boo ko séenee mbaa nga dégg ay waxam da ngay foog ne kuy doog a tàmbali sóobu ci yoonu góor ñi la ndax dal gim daloon ak mat gim matoon xaalam natu ko moom moo natoon xaalam moo tax mënu ko woon a def loo mënu ko woon a wax loo lu mu mas a wax rek mën nañ koo peese ku ne mën na koo dégg radiallahu anhu bàyyi mu ne li ko gën a yem ci bàyyam kaana shadid al kamali radiallahu anhu yàlla mayoon na ko kashfu lu mu masaana wax ñu teg ci bët waaye su daa wax dara mu sotti da ngay dégg ñu nag yow de bàyyi li nga ñu waxoon mu ne tawfiqu min allahi faqat mu ne dëppale yàlla dong la nag lii la leen wax radiallahu anhu moom alaaji bàyyi mu ne su yàlla doon def kéemtaan xarbaax ci ay loxoom da ngay dégg mu ne hada min cheikh Tidiane radiallahu anhu du man de Cheikh Tidiane la moom alaaji lu ko daan mës a ñëwal ci may rek mu askane ko buntam Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu mu ne bés daana wax ne yow Cheikh Tidiane nub anni fi iyaali sama njaboot yaa ma ci doy sama kanam yaa ma ci doy suma gannaaw muy góor goo xam ne ni ko bàyyi tuddee di abul barakaat dëgg-dëgg loolu la yàlla feeñal ci moom yàlla dimbali ko mu am njaboot gu barkeel am ay taalif yu barkeel am dund bu barke lool li ko yàlla may ci njaboot dale ko ci maam xalifa mi nga xam ne yàlla rek xam ku ko raw muy borom cër bu rëy ci wilaaya di borom lijaaba gu dog soo toppee rakam yi benn par benn mas naa dégg ci Mawlana Cheikh Hassan Dem radiallahu anhu mu ne maam alaaji moom la yàlla may doom yoo xam ne ko ci topp mu yóbbul aljanna doo xam ku ci gën a yéeme ci xam-xam moo tax bàyyi ci buntab sant yàlla waxoon ne ne man qaasa walidan lahu bi walidi ayna furuun ka furui walidi mu ne suma bàyyi de nit mën na ko gam-gam lee ku nekk waaye boo ñëwee ci lim meññ ci ay doom da nga fekk muy lu yéeme lu naqadee dajale yàlla mayoon na ko kon maam alaaji ngoog di abul barakaat comme ni ko Cheikh Ibrahima tuddee radiallahu anhu nekk ba tey di buntam njëriñ ku bëggoon Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu kon moom nag mooy borom bés boobu ñuy fuglu ci le 6 ak le 7 juin incha allah fii ci Dakar ñu ngi ci oo ñëpp di war koo fuglu ci ñaan war koo fuglu ci dimbalante ci ndax kiñ koy defal ku neex a liggéeyal la ku bari barke la néew na nit jublu ci ay mbiram te du gis fajuk aajo du gis yow nag mbir kon ñun ñëpp nañ ànd fuglu ko incha allahu taala kon lii ab tënk la buñ jëlee ci talxiisul maani fi sunniyati tariqati alxatmi tijaani bi xalami docteur Cheikh Ahmad Boucar xafisahullah wa raahu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare wasalaamu aleykum
wa rahmatullahi taala wa barakaatu.